dama gis benn vidéo boo xamante ne benn golo bi ñu solal costume defal ko ci cravate ci benn chaîne boo xamante ne bu tudd Sunugal TV wala Sunugal 24 muy wax boo xamante ne wax dëgg yàlla nit boo xamul looy wax danga war a tëj sa lamin. dafa am si ay jamono ma doon waxtaan ak benn kilifa gu mag am na benn élection bu fi amoon élection locale la. am na benn liste bu tuddoon Nafoore. Nafoore turu kii la de c'est un mot halpulaar ah. waaw am na benn liste bu fi tuddoon Nafoore. ñi may seetaan xam nañu bu baax li nga xamante ni moom laay wax. alors maintenant il y avait un projet bu nga xamante ni c'était bien réfléchi et les gens l'avaient organisé programmé ko ba nga xamante ni c'était un projet sous-régional mais qui sera dirigé par des halpulaar. Alors le projet c'était quoi? moo tax rajo Fulbe gis ko am na fi. Alors le projet c'était quoi? De faire en sorte que la sous-région sera dominée par les halpulaar. ndaxte genre yi ku leen di déglu boo moytul soxor dalay gane si ba sa xel indi yenn jiixi jaaxe yi nga daal di gëm loo xamante ne carrément waroo ko gëm ndaxte ñoom li ñuy wax ni sax gëmuñu ko. gis nga seen politique bu salte ndayam bi dama bëgg ngeen génn ci ba mu set wit télévision Fulbe ndaxte télévision Fulbe biñ koy sos télévision Fulbe bu muy nekk télévision Fulbe xamuñu woon seen genre politique bi wala seen waxu politique yi dina fi agsi wala dina fi ñëw ki moom rajo télévision Fulbe bi muy jóg seen baay ñu ngi tëdd di nelaw kooku dafa judd ci Gorée màgg ci Gorée tekki ci Gorée te ci Gorée lay deewee. C'est ce qu'on doit maintenant continuer à pousser cette réflexion. mais que nit ñi voilà li nga xamante ni moom la ñu soxla woon dans la sous-région. mais li ñu bëggoon ci sous-région bi mais amul. et cette domination là des halpulaar dans la sous-région dans les pays yi nga xamante ni moom laa wax que ce soit la Gambie le Sénégal les deux Guinée. le Mali Burkina et Niger. mais projet boobu noonu mujj la entre. mais maintenant si yenn stratégie la ñu nekk di réfléchir pour maintenant revenir en force. ak ci ban méthode la ñu nekk di réfléchir pour revenir en force. donc ñi nga xamante ni dañu nekk di gouverner dans cette sous-région là voilà li nga xamante ni moom mooy défi fondamentalement bi ma jàpp ne ñoo war nañ ci bàyyi xel. ak li may wax ni am na ñu bëri ñu nga xamante ni ont cette information là. ils savent que am na des gens yu nga xamante ni ñu ngi doon manœuvrer pour am lu mel noonu donc ce projet là de la télévision et radio qui serait à l'image de France 24 ou TV5 dans la. li nga wax nag muy maanaam rajo télévision Fulbe am na ñoo xamante ne ay tubaab ñoom ñoo ko ngemb yaa mën a kàcc yow yaa mën a kàcc ci dëgg-dëgg boo xamoon wala yow góor gi la wax loolu yéen ñaar ñëpp da ngeen di kàcc parce que moom bu xamoon mu xam ne carrément lu mu lay wax nii balaa ngay dem di ko wax ji feneen ak yooyu noonu dina mën a gestu wala mu ne la na nga gestu ki moom rajo télévision Fulbe kooku ko yàlla baaxal la doo ko dégg mukk bu doon dox sax buñ la nee kii moom télé bi da ngay wax ne déedéet ndax dafa suufeel boppam woyof bëgg nit ñi man mii di wax nii tey damay ñëw rajo télévision Fulbe di fa def ay émission pourtant maa ngi yor sama scène mais su ma ñëwee bu ma heure añ fekkee foofu du ma añ ci suuf ci moom lay añee te alalam ju mu yor yàlla may na ko benn mbir amul kenn koo xamante ne ku rax koo xamante ne dañuy naan politicien la wala koo xamante ne dañuy naan beneen bailleur la boo xamante ne dafa jógee extérieur wala jógee feneen ak feneen moom moo ko ñefeel boppam ba am lu mu am nii tey ba tax na ne boo ko weddee demal foofu nga def say gëstu di nga fekk ne njabootam donc ñoom ñoo fa nekk ba ki fi nekk direct DG bi doomam la loolu rek laa lay junjul ku bëgg nag na dem gëstu ji nga naan nag ay tubaab ñoom ñoo leen ngemb ñoom ñoo nekk seen ginnaaw mais yow bu dee ay affaire de parti politique ngay wax bu dee parti politique bu tudd Nafoore moom moo leen di déranger tur bi moo leen di déranger ak yooyu noonu kon yéen gore woo leen
ñaata parti politique yoo xamante ne tur olof lañ leen di tuddee ba ci Benno Bokk Yaakaar ku ko jiite woon pël la Macky Sall. réew mi Idrissa Seck moom moo fa nekk Pastef Sonko moom moo fa nekk tur yooyu yëpp ay olof la mais kenn musul gis ñun ñu taxaw ci télé yi di naan tur yi du yoon du dëgg ba ñoom bu ñu ñëwee ci ñun su fekkente ne dañ leen di soutenir musuñoo wax muy maanaam ci ay affaire du tur wala affaire du yooyu parce que dañuy xam ne carrément Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar waaye man dama gis ne carrément instant yi dafa mel ni pël yi dañuy déranger ndax lan Mali ko jiite gars yi naan nañu pël la moom moo fa nekkoon waaw fale muy maanaam Guinée équatoriale pël la bu ñu demee ci Gambie ñu naan pël la fii Macky Sall moo fi nekkoon ak feneen loolu yàgg na leen déranger waaye nag nguur du nit moo koy joxe yàlla moo koy joxe gis ngeen pël yi ñoo ko yoroon yàlla jël na ko ci loxo pël yi yóbbu na ko ci loxo séeréer yi ñoom ñoo ko yor tey ji ñun ñu gëm ka nag di leen ñaanal ñu réussir waaye nag yéen bëggoo leen Sénégal bu ngeen bëggoon Sénégal genre wax yii doo leen ko wax waaye nag nit boo xamante ne muy maanaam tekkiwul dara xamul dara bëgg a tamit buzz bay bëgg a dee yaa may dégg dina buy wax du xalaat parce que benn mbaam la boo xamante ne kenn xamul fu mu jógee ñu takkal ko cravate daal di koy solal costume invité ko mu ñëw non c'est honteux Sénégal war na mun a dépasser lii wax dëgg yàlla gis ngeen nag moo wax leen benn affaire li ngeen di nekk di ruuma ndaat lii raam li ma gis ci ñax bii la jëm te bu fa duggee lu mu nar a yàq dafa bari c'est parce que mënuñu concevoir à chaque fois diggante benn nit boo xamante ne alpulaar wala pël la bu amee ak nit problème rek ngeen jël lépp boole ko naan pël yi nii pël yi lii pël yi nii te fekk ne kenn la ci yéen bu reyee fii nit wala jam fii nit wala am tojaange boo xamante ne bu mu wax kenn du ne olof yi la kenn du ne joolaa yi la kenn du ne séeréer yi la parce que turam lañ koy jox mais lu tax loolu lan moo tax haine bi lan moo tax baaraamu tuuma bi kii nag justice war na ko mun a woo ñu teg ko ci palaasam amaana sinon radio télévision Fulbe yéen lay waxal porté leen ko plainte ndaxte genre wax yi ku ko mën a génne ci làmmiñam mun naa tas réew de wax dëgg yàlla te yenn sites yi tamit bu ñuy xool ay animateur wala animatrice wala ay journaliste nañu xool ñoo xamante ne carrément am nañu formation ñu qualifié mais journaliste boo fekk carrément mu bëgg a buzz nit kii buy wax doo sax xam doo sax comprendre doo def say investigation yaa may dégg à chaque fois da ngay juum ci say émission wala say émission dina indi ay mooy maanaam gàkk-gàkk ci biir réew mi wala indi ay jaax-jaax il faut ngeen mun a xam ne carrément kaaraanga réew mi yéen bokk ngeen ci yéen journalistes yi bokk ngeen ci parce que seen benn article mun naa tas réew loolu war ngeen ci mun a bàyyi xel bu baax a baax waaye kii xam nga ne kay du mu wax ni gëmu ko ay nafoore yaa may dégg ci élection muy maanaam législative yi passé dafa mel ni nafoore dafa am ñoo xamante ne ñi leen di samp fii te lu waral loolu muy maanaam ñu mun a am ay maire yu bari ci biir communes yi su ko defee ñoom ñu mun a téye muy maanaam réew mi leneen li si des mooy que wax na ci tànneef ki nga xamante ne muy maanaam muy Amadou Ba bu ngeen gisee loolu du hasard ndaxte tànneef yi xamoon nañ leen ci ñaar ñii la Abdoulaye Daouda Diallo sax munoo xam turam bay jaar ci moom normal ki nga xamante ne muy maanaam Daouda Dia munoo wax turam bay jaar ci moom normal kon donc góor gi la wax loolu bu dee dalaa joxe information joxu la information yoo xamante ne yu baax yi mun ngaa wax lu ne mun ngaa dut baaraama tuuma ku ne ba mu des radio télévision Fulbe ndaxte radio télévision Fulbe bi nga wax est-ce que xam nga ne am na ay joolaa yu am foofu émission est-ce que xam nga ne am na ay séeréer yu am foofu émission est-ce que xam nga ne am na ay olof yu am foofu émission
baa xam nga loolu wala xamoo loolu waaw ça veut dire que ñun esprit partage lañu yor amuñu benn xolu kiñaan amuñu benn xaar ma yàlla ak kenn amuñu benn muy maanaam soxorte ak mbonte ci suñu diggante nit ak nit nag bu la mayee jàmm dañ koy may jàmm kii nag duñ ko bàyyee noonu wax dëgg yàlla sinon day yomb trop duñ ko bàyyee noonu de radio télévision Fulbe il faut nga xam ne muy maanaam ki ko moom bum koy def yaa may dégg ñaanul kenn saraxul kenn dafa liggéey daan doolam bëgg a askanam daal di samp muy maanaam radio télévision Fulbe te et puis peut-être radio télévision Fulbe la tudd waaye nag Fulbe yi kese moomuñu ko ñaata olof ñoo fay liggéey bari na du benn du ñaar du ñett du ñeent jéemal wax sa bàyyi na dem créer emploi comme ni borom radio télévision Fulbe def ay nit ay sénégalais daal di ci liggéey da ngeen di foog na bëgg Sénégal muy maanaam toog ci rajo yi ak télé yi di mbelelele di wax rek loolu mooy bëgg Sénégal non du loolu yéen da ngeen di yàqal Sénégal bëggoo leen Sénégal parce que xamoo leen loolu ngeen di wax seen analyse baaxul bu ngeen toogee ci télé yi njaaxum ngeen di wax à chaque fois mbirum politique la da ngeen di jël seen adduna yëpp def ko politique même bu ngeen takkee jabar sax mbirum politique ngeen di ci dugal kono noon ko Fulbe biyata ko lalla di wata ɓiim sora non vraiment min ɗum ne jaakimi quoi ɓurɗomo hen bonde haala fof biya ko oɗo quoi ko kalɗa ko e sukaɓe kamɓe no ɓe paama ko watte ko kamɓe joni ɓeɗa heewi wiide komin mbaɗata ko kala ganduɗo hoore mum yiiɗi hoore mum jarande bamami ene wiyama ar mbaɗna min ni walla saabi Allah waɗan min ni poɗɗa ko arde terta ɗum ko andi ko jeyma a terta ɗum ƴetta hen place ma si a fou wona minen ni poton mbiyde gaare mbaɗe ɗum donc an ko ɗum mbaɗɗa à chaque fois qu'on est ensemble cérémonie bawɗo wonde foof une petite cérémonie grande cérémonie e galle yo e hakkude silaɓe minen ƴewta tu es là tu utilises ça et tu sais ce que ça représente aɗa andi holko ɗum waɗata représenté kadi ko ɗum ɓeydete ma donc félicitations ya jogoro jaam kadi yo ɓurɗo mawɗo merci papa merci teddugal ma a jarama teddugal ma hen Moussa merci